asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre du nuy kilifa diine kilifa di yëpp nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daata Moustarchidine wala Moustarchidaty mu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuy kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat yal na yàlla fëgg seen bopp ñu caay féete ginnaaw yal na leen yàlla génne mbégte ak contentement la ñuy am tey nag ñu ñëw fii ci Géejawaay ñëw écurie Géejawaay mbooloo fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson Birima ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu war a bëree le 27 juillet mu nekk combat boo xamante ne moom ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier mu nekk combat boo xamante ni Gaston Production moom mooñ ci woo combat boo xamante ne nag l'expérience face à la jeunesse Jackson nag jël Bombardier coow li bari ñu fas yéene cee waxtaan ak moom gannaaw nag adversaire yi mu doon bëree ak bi am na différence ci biir loolu mu ànd ceeg sumay confrère ku si mel ni Am Ousin ak ki nga xamante ne moom mooy Thier ñu bàyyi champion yi mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre ñu ngi lay jaar. maa lay fay maa ngi sant yàlla bu baax di jël si yéen bi di sant suma ñaari waajur di ñaan suma yaay fu mu tëdd yàlla na gërëm fu mu jógee di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye ak imam Hamid Ndiaye yàlla na yàlla yërëm xale na àjjana di ñaan suma sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy waaw yàlla na fi yàgg loolu te wér di ñaan suñu capitaine maam Cheikh ak maam Babacar di ñaan Moustarchidine yëpp ak Moustarchidaty yëpp di bëgg waa Guédiawaye bu baax a baax a baax waa Boune tamit waa Diamaguène waa Waalo tamit xam nga ñoo leen bëgg bu baax a baax di ziar tamit yéen ñu fi ñëw journaliste yëpp waaw di bëgg suñu école bu baax a baax ku mel ne ñoom Pa Omar ko Supa Omar Père Dora xam nga Père Mbaye di ziar ñëpp daal waaye. aca nuyoo bi am na solo ci biir loolu nag Thier am après ku ci am ay question rek Jackson dama jëm ci journée boo xamante ni macha allah journée boo xamante ni ki ngay bëreel muy Bombardier kon ni ma ko waxee sànq l'expérience face à la jeunesse ci biir loolu ci côté préparation bi su ma juumul lépp saison bi tijjee ba tey yaa ngi waaj combat. waaw préparation bi ñoo ngi si koom bu baax a baax ñun saison bu mu tëjee daaw léegi ñoo ngi préparé ñoo ngi entraîné depuis boobu léegi ñoo ngi si entraînement yi waaw di dóor daal amuñu benn temps daal ñoo ngi dóor di entraîné bu baax. ci côté entraînement yi am na yeneen adversaires yoo waroon a bëri ku ci mel ne Quench Mbaye Gouy Gui yàlla def nga jël ki nga xamante ne moom mooy Bombardier de plus ki nga xamante ne nit ñi bëggoon nañ ko mais ci côté espoir yooyu nga waroon a bëreel gars yi doon la ci xaar ñëpp xam nañ dog-dog yi fu mu toll Quench moo bañoon a bëre Mbaye Gouy Gui gis nañ mal entendu benn mal communication moom moo ci am mais ci ñaari jeunes yooyu nga bàyyi tout le temps après nga ñëwaat ci Bombardier loolu tey différencier boobu lan lañ ko. waaw loolu moom nekkul si man la quoi parce que man bëggoon nañ sama combat Moussa Ndoye bëggoon sama combat Quench bëggoon nañ sama combat Mbaye Gouy Gui mais peut-être xam nga yàlla moo ko dogalul woon rek xam nga warul taxaw moo daal taxawul quoi par finalement nag Bombardier taxaw yaakaar naa Bombardier man moo ma gën a ñun ñëpp waaye. Bombardier moo la gën a ñun ñëpp mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci côté état physique bi état bi Jackson yor est-ce que yomboon na ndax gis nañ Jackson boo xamante ni amul graisse amul dara tey loolu yomboon na le fait que amul biir amul dara macha allah. waaw sant yàlla rek affaire moom bàyyi entraînement la rek ñun depuis août ba léegi ñooy entraîné waaw nekk nañ ko liggéey si benn 2 mois wala si benn 3 mois wala benn 4 mois ñun mois août ba léegi ñooy ne di liggéey teguwuñ suñu tànk bu ñu amee combat dañuy liggéey bu ñu amee combat dañuy liggéey waaw sant yàlla daal waaye. kon état bi liggéey ko yomb. non man daal maa ngi liggéey rek xam nga sax am naa état wala am état mais moom maa ngi liggéey la ma war a liggéey maa ngi si nekk quoi su ma amee combat damay entraîné su ma amul combat damay entraîné. ngay bëre koo xamante ni ñu gis état physique am ni mu toll. parfois sax gars yi ne Bombardier Jackson fan lay jaar Bombardier bëri Bombardier métti na mais tey ci côté préparation waaj bi métti na. waaw làmb moom lépp métti làmb moom bu doon bëre yaaw jaal sax préparation day métti ndax làmb foo la rek mais ku daanu rus waaw di man lu may wax chaque jour rek man daan ak daanu yàlla moo ko yor mais dinaa def lu ma war te lu ma war mooy di entraîné ma war a entraîné xam nga def li ma war def yëpp bu ñëwee jour ba ma def fulla ak fayda quoi te man maa ngi si kaw maa ngi entraîné bu baax muy Bombardier muy beneen adversaire man damay entraîné man moom kenn xamee ma yaafus waaw kon nag nekkul Bombardier moo tax damay entraîné parce que am na lu gën a métti Bombardier lu may xaar quoi oui. Thier maa ngi lay fay. am ci loo jige perte sa combat sa diggante ak Lac Rose tey nga jël ko nga xamante ne bii moo la jiitu ci làmb ëpp la ci expérience ci moment bi ndax combat bi du xaw a nekk tout risque ci carrière Jackson par rapport ak ci li nga jógee. waaw àdduna moom pour nga réussir foog nga jël risque quoi àdduna moom amul loo xamante ne xam nga da nga koy jël te doon risque pour nga réussir moom da nga jël ay risque rek te gis naa ne combat bi dañ xam nga jàpp naa mooy gën a nekk combat gën a yomb sama carrière quoi. su waaw jël Bombardier sa sowaa la wala lu ñu la proposé la. waaw Bombardier avant ma ko jël moom amoon naa yeneen adversaire yu ma bëggoon quoi mais peut-être nag bii la yàlla dogal xam nga
mooy loolu noonu moom mu nekk ku baax tamit xam nga may ma chance quoi waaw loolu da ngay si sant tamit bu baax a baax mais nekkul moom mu nekkul suñu choix mais après finalement xam nga yàlla daf mu nangu ñoo may chance xam nga ñu bëre ak moom waaw yàlla daal lu gën lay def te ñun lii moo ñu gënoon sax luñ bëggoon ñun. waaw yow loolu ngay wax man lu raw dara si moom nga naan man dara foo wàññi ba jour waa nga xam lépp dëgg la waaw ma def ko lu métti lu ko góor mos a def laa koy def waaw. est-ce que tey ñenn ñi li ñu échec ci Bombardier ci mel ni Balla Gaye ñeneen ak ñeneen est-ce que tey Jackson mën na ko réussir. bien sûr man xale laa Thier waaw bu baax sax incha allah la 27 dinaa si réussir. waaw mooy li ma wax rek àdduna moom dara yomb fi quoi àdduna moom boo bëggee réussir lu sëriñ Cheikh di wax rek àdduna noof laa indiwuñu fi waaw da ngay ñëw liggéey pour réussir moo tax bëgguñu lu nooy bëgguñu dara ñun chaque jour waaw lamb bi ñu jógee nag njumte la rek te di leen gratifier la 27 incha allah ñun suñu place du fii. xam naa lu may xaar bu baax a baax te lu may xaar tamit xam nga ba 27 ans dinaa xam ne lii nii bu ma daal maa ko laaj maa ko ñëwee maa ko jël dinaa ko daan incha allah. ci biir loolu li nga ne Bombardier yaa ko laaj di nga bëri mais bëreeg Bombardier ñëpp dañ naan yombul ndax Bombardier pour nga daan ko am na looy def ndax gis nañ combat ak Balla Gaye il faut nga attaqué ko say morom yi nga xam te ne bëri nañu ku ci mel ni Reug Reug ku ci mel ni Franc dañoo bëri ki nga xam te ne moom mooy Bombardier réussir ko jëm ci kaw est-ce que yaa ngi xalaat loolu. waaw maa ngi xalaat loolu bu baax a baax moo tax ma jël ko ba ma ko jëlee tamit préparé naa comme ni ma ko war a préparé te am naa yaakaar tamit dinaa ko daan incha allah préparé naa ko bu baax bëgg naa combat fonk naa ko wala. damay dégg sa côté communication nga ni combat bi tegoo ko ci mystique nga ni combat bi ci doole ju wóor nga ko teg est-ce que tey di bëreeg Bombardier négliger mystique dina métti dina yomb. non du question de mystique la lamb ak mystique ñoo ànd quoi mais man lu ma gëm moom mooy Bombardier lu koy daan moom du ay ñaan du ay kii ñëw bëre ut doole ju doy ñëw bëre ak moom waaw daan ko si ay waa technique ak yëpp si xel loolu laa jàpp moo koy daan quoi waaw. sa combat yëpp gis nañ da ngay xeex macha allah Jackson bala moo bëre il faut que mu xeex est-ce que pare nga pour xeex ak Bombardier am njaay indi jóob. waaw ndox du bàyyi yoonam. arbitre su léegi maa ngi si kawam. moom Bombardier. waaw gauche droite kay. gauche droite. ragalu ma loolu. xeex ak Bombardier. waaw. mais ak gauche droite booy. loolu dara. loolu mis naa ko de ay ndaam ak njool yi moom mis naa ko. ay ndaam ak njool mis naa ko si loolu de xeex waaw. loo bëgg a wane sa combat ak Bombardier ndax gis nañ ni da nga koo ñeme sa côté communication est-ce que ni ngay communiquer mën nañoo xaar nga jëfee noonu. noonu laa jëfee sax man ñëpp chaque jour mooy communiquer noonu laa jëfee te ba jour ba incha allah noonu laa jëfee te ñi ko booy daan Reug da koo daan mu xaw a am critique Franc daan ko mu xaw a am critique est-ce que tey nga bëri ak Bombardier pare mën nga koo daan avec la manière duma ko pare daan ko kon ni nga koy waxee. waaw incha allah dama pare pour duma ko pare daan ko te loolu laa def incha allah waaw. mais dégg nañ Bombardier mu ne combat bi bokk na combat bu gën a fonk parce que dafa am lu mu wane lu mu bëgg a wane est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel. waaw loolu laa bëgg dama bëgg mu nekk mu ñëw physiquement waaw moralement pare fépp ñëw waaw. loo tuddee pare fépp. mu ñëw am doole dëggal boppam. waaw wane njàmbaar moom jàmbaar sax mais mu gën a wane jàmbaar gën a dëggal boppam. gën a suul tànk yi. waaw loolu laa bëgg quoi. Bombardier bu pare nga tey bu ñëwee ne day bëri ak yow sans xeex sans dara ñëw wuure ak yow pare nga pour bëri moom. man ak Bombardier suñu bëri daaxuma si dara daaxuma si dóor daaxuma si jàppante daaxuma si dara lu mu indi rek bàyyi ma fekk si lu mu indil tey ma war ko ma indi lu mu indi. amul sa round d'observation arbitre suuf rek ma dagg jéngee. amul round d'observation. incha allah kon arbitre bi siffle rek yaa ngi ci kaw. maa ngi ci kaw leer laa la wax. combat mën naa jeexee kon 1 minute wala moins. waaw ban 1 minute dégg nga ma waral. ñee baa nii waaw. mais gars yi
Thier nee na Bombardier war na ñay ba wàcc. warul ñay baa ngi ay nag la doon wax ay xar ñay baa ngi toog. ay nag la doon rey ak ay xar ak ay bëy la doon war mais ñay baa ngi nii. waaw. nee na moom mooy ñay bi nee na Bombardier ay nag la daan toog ak du arrière centimètre loolu ma jaaxal te Jackson mi tamit du arrière kon ñoom ñaar prix xanaa 30 secondes dafay jeex da xanaa. man tamit mosuma arrière mos a gis fu ma bëree arrière kon jeex na kon lamb du yàgg incha allah dox daja kay bu dawul bu arrièreul bu arrièreul dina jël kuure kon waaw. histoire lamb waaw. bu arrièreul dina jël ay gauche droite laa la wax. mën nga koo yóbbu ardo yow. arrière force. mën ngaa yóbbu ardo Bombardier. waaw déggu la ma waree day arrière laa la wax lu may bañ. bi tamit noonu laa jëfee incha allah. Bombardier su ma ko daanatee arrière du ma am lu ma neex. Bombardier. su ma ko daanatee arrière du ma am lu ma neex. soo daanul Bombardier te arrière. du ma am lu ma neex. kon yow da nga koo bëgg a arrière lool. dama ko bëgg a arrière lool dama ko bëgg a arrière. ba mu génn saako yi waaw. lu ko mbër musul def lu ko mbër musul def. man looloo sama waay quoi. est-ce que loolu dina yomb Jackson. bañ a yomb man xale laa fan waaw lu wér. d'accord état bi damay dégg parfois am ñu naan est-ce que du la xaw a handicap tuuti ci côté rapidité est-ce que état physique bi miin nga ko waa. waa diisaay bi waa macha allah. waaw ñu entraîné nañ lu war a entraîné ñu ne suñu course yëpp. waaw te bu jour waa dinañ xam ne wàññiwuñu dara. te ñun gis ñu sax am nañu yokkate wala léegi ak lii. entraîné nañ daal te lu ñuy wax si jour rek lu ñu entraîné ñu ko si ay 2 mois ay 3 mois 4 mois presque entraîné nañ si 12 mois parce que août ba presque ñu ngi si juillet. parce que ay 7 mois 8 mois loolu tamit xam nga ba def nànk-nànk di nga moom sa poids quoi par rapport ay entraînement 3 mois 4 mois jël yeen poids yi mais ñun mois août ba léegi ñoo ngi hivernal ñoo ngi làqal suñuy roq kenn génnul di entraîné kon kay xam nga kon teg nañ ko si yoon quoi waaw te yoruñu ay lex yoruñu biir yoruñu dara waaw. kon daal jour bi ngay xaar. jour bi daal lay xaar yàlla mu yor ndam yàlla nañu yàlla may ndam yàlla nañu yàlla suturaal le jour ba combat bi waa Guèye bëgg nañ ko trop waaw doo sama open presse le 23 juillet la mercredi prochain waaw. di si woo ñëpp waaw terrain bi nii terrain naataange bi ñu ngi si woo ñëpp waaw. di wax xoolal man seul dama koy jëlee bu ma jëlee man kese mën naa ko jëlee. waaw sa relation ak Gaston Production parce que gis nañ sa combat yëpp macha allah moom moo lay tëgg relation bi lan la. waaw di nuyu laxaat rek au passage suma grand suma lépp xam nga suma ménagère laxaat dépassé na ménagère sax suma waay la suma lépp la waaw moom nag moo tax affaire bi gën a nice waaw di nuyu tamit Makan di ñaanal père Gaston tamit yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana Makan tamit suñu waay la suñu grand suñu lépp la. di leen ñaanal jàmm daal di leen ñaan yàlla na réussir si bis bi yàlla nañ si am lu ëpp seen njorto ñoom tamit xam nga samay nit nañ samay lépp lañ wax dëgg yàlla te boobu la ñu ngi siy jàpp si carrière bi xam nga man tamit maa ngi siy jàpp bu baax a baax maa leen bëgg mook laxaat waaw Makan ak laxaat maa ngi leen bëgg bu baax Gaston Production maa ngi bëgg ñëpp daal way bërki démb dafa am benn face to face bu fi am benn violence ñu nekk ñoo xamante ni say adversaire lañu ku ci mel ni Liss Ndiago ak Ada Fass ñu gis coow li fi am ak violence bi tam mais en tant que frère lan nga leen di wax. waaw dañ ñaan làmb ji rek mu ñëw samedi xam nga ñu bëri ko si jaamu mu jeex si jaamu doo xam nga peut-être erreur mais ñoom sax rëccu nañ ko waaw parce que loolu kenn bëggul di bëri ji di signature muy yàqu wala di bëri ji muy yàqu xam nga peut-être seen yaram moo tàngoon affaire da booy rek mais ñoom seen bopp sax xam nga yéenoo ñu woon loolu noonu yàqu quoi mais ñoo ngi si di leen encouragé pour ñu bàyyi xel si loolu doon quoi xam ne mbër bu jël si avance mënoo wax ba napp ko loo waxoo si siège ku xam ba jël sa avance moom ñemee na la quoi kon yooyu amul sens ñuy wax ak seen booy ci seen booy pour ñu def lu jubal si ñoom ñoo koy njëkk a wane quoi ni noonu boo sérieux rek sérieux nga quoi ay saaganteeg ay xasanteeg ay wax yu ñaaw taxu nit ragal la fit bi du si foofu maa leen ñaan jàmm ñoom ñaar ñëpp waaw ku la meilleur gañ daal. Balla Gaye Siteu combat boo xamante ni ñun ñëpp dañ doon ñaan yàlla mu am ñu gis ni combat bi macha allah dimanche lay am sa frère war a génn muy combat bu am importance fii si Guédiawaye combat boobu nan nga leen gisee ñoom ñaar durant bañ defee seen face to face ak seen état physique. waaw combat bu nar a neex na moom combat dimanche moom xam naa combat du ko daax saison bi Siteu moom bëgg na combat bu baax a baax a baax Balla tamit gis na boobu léegi kenn gisoo ko vidéo am gisoo ko si dara xam nga ko moom ne bëgg na combat bi te xam naa ne Balla bu koy combat am rek xam naa ne du neex a téye quoi ñu ngi ko ñaanal ndam nag xam nga waaw suñu fierté la xam nga ñoo bokk Guédiawaye ñoo bokk lépp ñoo ngi ko ñaanal yàlla ko yàlla sutura tamit may ko ndam lu gaaw si kaw Siteu incha allah way lan ngay tàggatoo. waaw di sant ñëpp di sant ñëpp di sant waa Guédiawaye bu baax a baax a baax di sant waa naataange bu baax di sant waa Boune lu commencé dara tournal yëmbal Malika waaw di sant tamit xam nga waa Mbedd Fass waaw waa Rue 15 waa Teen ba di sant wala yëpp di sant tamit waa Guédiawaye 54 AC yëpp waa Ayti xam nga waa naataange sama booy Ayti ñoo maa leen bëgg bu baax a baax waa Lissam waaw di woo waa Mbilor tamit waa Mbilor bu baax waa Waalo xam nga waa Bina
Pak Baye Moussa Marsa Sam ñoom ñëpp xam nga ñu woo ñëpp di woo seen sama ganaay ba ñoom am ñoom Baba ñoom Laay Diop xam nga Khalil KBC ñoo ngi koy woo bu baax a baax si làmb ñi Khalil 4 bolok laa la ses VDM 4 bolok waaw Bamba Konner waaw maa ngi woo ñëpp di woo tamit xam nga Baba France ñoo lay woo baax Fallou Ndiaye bul doof te doo bàyyi làmb nag waaw yow mooy loolu noonu waaw naan ba mbër ñëw nga tëggal ma combat Fallou combat bi yow tamit sas naa la si boole wax naa wax naa sama yëbënd wax nga Fallou Ndiaye sa patron waaw bul def waaw suñu patron waaw man si ma fi am laa bokk waaw di bëggee ñëpp daal di ziar ñëpp di wax waa États-Unis te ñoom maam góor xam nga di wax tamit waa Italie Daour waa Seedo xam nga nañ si ñoo jàpp bu baax a baax a baax nday jaay Suisse képp lim juum daal maa ngi bëggee ñëpp di woo ñëpp di ziar ñëpp Diop de waaw champion la ñoo ngi koy ñaanal tamit mu def carrière bu baax xam nga wax dëgg yàlla fu mu ko teg foofu la parce que boo xoolee làmbam ji mu génn ak làmbam bi progressé na bu baax a baax a baax si entraînement progressé na si esprit xam nga progressé na ñoo ngi koy ñaanal daal suñu rakk la suñu lépp la yàlla na ko victoire bu jég te yàlla na am yeneen combat yàlla may si ndam incha allah jaajëf